président Macky Sall kaay ma yëgal la am na opération boo xam ne ay agent yu commissariat bu Rebeuss day ñoo ko doon def téeméer ak juróom benn fukk ak ñaari kilogramme yoo xam ni yamba la te boo ko xaymaa daal mu doon fukk ak juróom ñaari million daal di dañ koy jàpp ginnaaw sa palais boobee nga yëgee ko noonu yéen kaay bi dee média bi ne ko taxawal de ma xamal la ni hôpital Aristide Le Dantec day daal di dañ koy tëj lu toll ci juróom fukk ak juróom ci ay néew ñu fas leen yéen nag jébbal seen borom laata altine bi yéen kaay bi ne ma fanweeri ay mineur lañu ñaar fukk ak juróomi ay mag lañu am na ci juróom ñoo xam ni bàyyeekoo wuñ réewum Sénégal kenn xamul seeni mbokk fu nañ leen di denc benn par benn laata altine ba ñu jeex ndax morgue ba ci boppam faaw ñu évacuer ko ngir tëj ga mën a mat bés bi la journée waa pavillon spécial moom naka lay demee fa nga xam ne nag ñin tëj kaso bu ñu woppee fa lañ leen daal di dugal am sécurité gu doy ñu mën leen faa faj ñooñu fan lañ leen transféré Sud Quotidien mel ni ku naan maan xanaa ka laa transféré service transféré liggéeykat yi ba noppi ñoom liggéeykat yi démb day am na note de service boo xam ne daal dinay génn xamal leen di nag nañu toog seeni kër laataa nag ñuy génne beneen note de service buy wane kenn ku nekk fan lan la affecté yéeni kaay bi daal di may xamal ne liggéeykat yi de am nañ dëgg ci kaw nguuru Sénégal lan doon wax ne noo patamee toj gii lii nag daal dina koy firndeel tribune yéeni kaay daal di jox kàddu Mamadou Lamine Diallo mu daal di xam leen ni am nag dil goo xam ni famille Faye Sall ñoo ci nekk ci ginnaaw ci ñetti hectare hôpital Aristide Le Dantec yoo xam ni jaay nañ ko Mamadou Lamine Diallo ne xam nañ seeni borom de na leer wax bu jotee nag daañu ko def le quotidien ne en tout cas xamee leen ko nii am nay service yoo xam ne moom laataa septembre bii dootuñu doxati ci hôpital Aristide Le Dantec direct news daal di jox kàddu professeur Moustapha Ndiaye mu xam leen ni lii ab drame sanitaire ak social la boo xam ni Sénégal mësu ko dund moom professeur bi ne nguuru Sénégal day dafa dogal ne dañuy tëj hôpital Aristide Le Dantec xaaj bi la ñu jël tabax beneen xaaj bi ab privé ko moom dogal boobee daal dinay garaaw goo xam ni ñoom ñi ko def sax mënuñu koo natt ndax nag loo ci mënti déggit hôpital Aristide Le Dantec patrimoine historique la symbole la bokk ci taarixu réewum Sénégal bokk it ci taarixu médecine moderne fii ci réewum Sénégal bépp projet boo xam ni war nañ ko faa teg war na fa bàyyi empreinte taarix gi professeur Moustapha Ndiaye ne grave goo xam ne nii lépp loo xam ni pàcc la ci réewum Sénégal dina ko laal ndax nag hôpital Aristide Le Dantec daanaka fa la lépp di bàyyeekoo moom professeur ne ba ñuy tëj l'hôpital bii ànduñ ceeg yërmande ndañ ko defee du ni te dëgg mën nañ te jël seenu temps moom nguurug Sénégal nag lépp lu ci responsabilité morale professeur ne moo koy gàddu professeur Moustapha Ndiaye de man tey damaa jaxasoo waaye nag laaj ba may laaj lan moo tax médecin yi ak universitaire yi ci boppam ne patt ci coow lii ndax professeur nee na nag coowal tëjug La Dantec lii coow mënu koo gën a rëy saa si tembe ci réewum Sénégal turbine ne malade yi jaaxle nañu de yéeni kaay bi dee média bi ne ma boo ca noppee nga wax ci président Macky Sall ak gaayam gi nga xam ne APR moom saa si tembe mi ngi ci yoonu tastasar turbine ne ma président Macky Sall di joué kartam yu mujj coppet ci bii teg ci bee ne ko rajax mbaa dina tojam déet yéeni kaay bi ne ma en tout cas ci choix premier ministre boo maytuwul président Macky Sall ca lay tojee lépp waaye tam ca na muy tabbee njiital président assemblée nationale yéeni kaay bi ne ma bari na ci ñoo xam ne nii saa si tembe ay mer ngembu lañu mer nañu ba futt waaye wane wuñ ko di xaar nag yéen dogal la président Macky Sall di jël ñu mën a exploser ci kawam ay ministre ak i DG tribune yéene kaay ne nañu xaar de ndax mënoo wax ba président Macky Sall du leen fi jëlee l'enquête quotidien ne lii de moo tax premier ministre bii ñu tardé koo nommé président Macky Sall nag dafa nekk saa si tembe ci manœuvre di xool nag ndax itam ku ñëpp ànd lay jël wala it ab chef de guerre lay wut moom président Macky Sall tribune yéene kaay ne ma bàjjo bi bilan am day baax na lool ci réewum Sénégal lan moo tax sénégalais yi daal di koy sanctionné laaj ba samp na Walf Quotidien ne loo ci mënti déggit bitim réew sopp nañ ko de moom président Macky Sall waaye biir réew mi daal gaay yi mënuñ ci moom dara te sax moom président Macky Sall dafa am gaayam yoo xam ne dëgg ña ngay doxal te sigil nañ ko nag moom président Macky Sall ci élection législative yi moom Abdoulaye Dièye bu sigi jot na moo sowe nag honneur ba Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Thiès centre de votam bureau yëpp dafa daal di am ndam te moom dong mooy leader bu am lu ni mel ca diwaanu Thiès ñenn ñi moom dañoo diggee ba maar day taali tey jii ba ñuy nërmeelu suuf attanu leen turbine yéene kaay ne moo ne dee bàjjo bi moom président Macky Sall bilaam daal dinay baax Walf Quotidien ne yeeweeg walu day lay xeeñ neexul tasar intercoalition bi ca la jëm ndax nag bu doonub sëy la tas gi moom mënta ñàkk Walf Quotidien moo ko xamle réew mi Quotidien daal di may xamal ne moo ne day intercoalition bi ña nga gën a boole seen doole di xam le ni nag ñetti groupe parlementaire lañ fas yéene taxawal ñetti groupe parlementaire yooyee dina tax ñu am doole ci assemblée nationale bokk ci conférence su président yi am ay avantage ci wàllu koppar ak matériel waaye itam temps de parole bu ñetti groupe parlementaire bi buñ ko amee mënees nañ ko séddoo ak Benno Bokk Yaakaar importance ba mu am ci assemblée nationale Le Soleil yéene kaay ne boobu waa au conseil collectivité territoriale day ña ngay dal ci kaw intercoalition Yewwi Wallu ndax boycott bi ñu ne dañ koy boycotté élection yi ministre Abdoulaye Seydou Sow ci Sud Quotidien ne ragal rek gaa yi boycotté wuñ dara dañoo daw sàqi libération yéene kaay ne ma waxal ci Akon City ba ñu ko taxawalee ak tey ñax ma sax daal dinay muur pano ba faf ci ku ne woon la nga am ci koppar raw na budget bu réewum Sénégal
Sénégal te phase bu njëkk bi juróom benn fukki million la mënoo koo jeexal ba ñax maa nangu faf projet ba tribune yéene kaay ne ma nan bañ sangat réew mi rek barki Dembo Njaay juróom benn ci xale yu góor yoo xam ne dañ doon sëy seen biir lan jàpp ci plage bu bese yaawo libération yéene kaay ne ma fii ci Parcelles Assainies ñaari xale yu góor yii la ñu bett seen néeg ñuy sëy ay 1h du matin la dëkkandoo yi dégg ay tàqamtikoo ki siicu ba ñu ubbee néeg ba la ñoom ñaar ñëpp sàq daw moom es Diouf ba ñu ko jàppee dafa xamal takk der yi ne leen góor jigéen la daal di boole ñeent ñoo xam ne ay partenaire am ba ñu ubbee néeg bi yéene kaay bi ne ma ay préservatif a nga fa woon ay lubrifiant yi yombal seen sëy ma nga fa woon ay maquillage yu jigéen a nga fa woon ay perruque ma nga fa woon lii nag dëgg-dëgg mooy tës ak lu mën a am mbokk yi nan yar